benn du bëgg ñaare yi bëgg waaye xamuloo ñu dafa bëgg laamul su ma saful woon du ma daanu xaaju. mbokk yi ñi seetaan di ñu déglu di ñu topp ci 24 média ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen ci beneen numéro yóbbalu bés bi tey jii ñu ñëw ci baatu olof boo xamante ni dañuy faral di ko dégg bëre bukki ak mbaam. bëre bukki ak mbaam saa su ne dañ koy dégg bu jongante teewee diggante ñaari mbër diggante ñaari équipe de football wala diggante rek ñaar ñoo xamante ni am na lu dox seen diggante ñuy wax bëre bukki ak mbaam la mu nekk mbir moo xamante ni saa yu ñu ko déggee dafay firndeel ne xam nañ fi muy mujj ndax baatu olof dafa wax ni ci bi mu koy tekki yàgg-yàgg mbaam mooy féeti suuf bukki féeti ci kaw. mu mel ni loolu mbaam yi dañ koo dégg ndax réewu Sénégal ba ñu yokkee njëgu mbaam ba léegi ci ay surfacturation mu mel ni mbaam yi dañoo jéngu jox seen bopp valeur pour wone ne baatu wolof boobu daanaka amatul solo mbokk yi seetaan leen lii. La ilaha illallah la ilaha illallah kenn musul gis lu mel attention la ilaha illallah la ilaha illallah attention Liss Ndiago la ilaha illallah fàq na ko tël na ko la ilaha illallah xale mooy xale bi xeetu bëri bi bëri mooy lan daan na ko ci ñetti action Alaaji Paala ñetti action la ko daan Alaaji Paala fàq na ko mu rëppeelu waaw mu puus ko mu toog muy bañ mu kal ko tànk ba sañaxal ko mu jaaxal bëre géej mu ngoog mbokk yi bëre bukki ak mbaam li ngeen seetaan wone na ni li wolof doon jàpp ne mbaam mooy féete suuf bukki féete ci kaw lii daal dina ko daaneel ci suuf jàngat biñ ci àndi du lenn lu dul seule la lutte libère nit ku nekk buñ lay ñàkkal fayda war nga mun a xam li ngay jar am fulla am fayda daal di taxaw xeex loolu ba tax na réewum Sénégal war nañu fexe ba li nga xamante ni lépp lu ñuy wax ñu ne fii Sénégal nit ñi di jël alalu réew mi di ko jël ci ay anam yoo xamante ni tegewul yoon nit ñi di def ay xeetu ñaawteef yoo xamante ni kenn waralu ko lu dul sunu passivité kon mbokk yi nañ taxaw lépp loo xamante ni injustice la lépp loo xamante ni détournement de deniers publics la lépp loo xamante ni day salfaañe démocratie na ci askan bi taxaw xeexal ko boppam mbokk yi bëri bukki ak mbaam ba beneen yoon. benn du bëgg ñaare yi bëgg waaye xamuloo ñu dafa bëgg laamul su ma saful woon du ma daanu xaaju.